nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali ak yéen ci suñu revue de presse til sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sim leexuy gonjox ci réew mas kono sunu gaal moox la li fi xew Ousmane Sonko leeral na la muy tàqamtiku moom Ousmane Sonko njamuy amal saa su nekk rek ubbil yéene kaay bi ñi naan day log gàllaaj ñi naan mystique la moom Ousmane ne du loolu yëpp de ñu ne ko lu mu muni pasti li ma la mën a xamal daal Ousmane Sonko ne logul gàllaaj tojatina ndar wëpp waa ji defatina maninam le quotidien yëgle kaay naan man ci waxi Ousmane Sonko ngay wax kaay ma xamal la ci lenn Sonko un procureur en campagne ma ne ko nga ni mu ni ma xoolal li ma lay wax rek seetlul te ima wax la ci dëgg judul dañ de la ku bër ci mitinam yëpp moom Ousmane Sonko ay révélation la ciy def comme ni mu doon mitina bi mu soxlaa réew sàcc nañu fii détourné nañu fii denc nañu lii di yekk lu mel ni kete meeg xamee li nga xamante ni ñoo di ay adversaire am les ko yëgle kaay naan man ay avocat Ousmane Sonko yóbbul nañu ki nga xamante ni moo di aw plainte ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne yëgle kaay gi naan man tey mu neex ñoom nag dañoo jàpp ni Madiambal Diagne mii da leen a wax ay kàddu yoo xamante ni waaw yoon libération yëgle kaay naan man Madiambal Diagne la mu xam le ci mbir mi mooy fi mu toll ni tembe nag damaa nekk ci aw campagne di nekk li dagaan kàddu askan wi bala maa ñëw di wuy si nag di ngeen wàcc nag ba campagne yi jàll au lendemain des élections dinaa ñëw loolu du problème ñoom day képp ku namañ seen leader bii ñu fas yéene naa yóbbu ci yoon maa la ko wax ki ñuy wax colonel Sarr bu gendarmerie yëgle kaay gi naan man yoon teg na ko loxo moom itam ci wàllu yoon yëgle kaay gi naan man coowul door a gëy la lañu ko jàppe seetal lii ay loo fa doon wutee moom a jaaxal tur bi yëgle kaay naan man tëj waaw maa la ko wax prison luñ koy toppe ñu ne ma complicité d'escroquerie point ak ci yëgle kaay ni ma may ma ñëw ci wàllum colonel Cheikh Sarr mii ci laay wax moom ci jëmi boppam nekkoon na commandant de la section de recherche ca Colobane éy mim réew jub-jubal ak jubanti rek de ak koo mën a doon nag la ko bër mi ngoog de lépp too faytoo li tee mooy quotidien yëgle kaay naan man victime collatérale lam lu mu ëpptalaw lu ci am ba des daal yoon a nga ca moom keneen ku yoon tegoon loxo yëgle kaay gi naan man du xam ngeen ko Nabou Leye ci mbirum Aziz Dabala maameek Wally du Aziz Dabala yéen a ngi koy fàttali ko mook Wally moom la ñu faatandoo woon yëgle kaay gi naan man ñu jàppoon ci ki nga xamante ni moo di Nabou Leye may nañ ko mu ñibbi ca këram am na liberté provisoire maa la wax lii ndeysaan ci Aziz ak Wally seen dem ngi ñaaw na léegi ko yëgle kaay naan man keneen koo xamante ni yoon teg na ko loxo maa ngi ci yoon ba léegi de yéy mbokk la ki nga xamante ni moom moo di doom ci ki nga xamante ni moo di Ismaïla Lo yëgle kaay gi naan man xaaju milliard jafe-jafe xaalis lu tolloog 500 millions ci digganteem ak commerçant yi yëgle kaay gi naan man tax ñu tëj ko ñaari atu kaso 2 ans ferme les parties civiles ci jëmi boppam di laajte seen xaalis soo bajjo yaa yëngal réew mi ko di yëgle kaay borom équilibre notre crédo naan man doomi Ismaïla Lo ji kay mi ngo genn wàllu milliard lees koy toppe te mel naa la fa xew a yéema te doy waar ab balcon ci jëmi boppam moo daanu s'effondre jot na fa faat bakkan yëgle kaay gi naan man kamu faat ab jaaykatub café la lii mitti na nga jóg taxaw naa mitti na mooy juróom-ñetti junni tabaxkat yi di 8000 personnes yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man ñi ngi yëngatu ci wàllum bâtiment fi mu toll nii tembe ñoom ñi séq tabax ci jaaxalek tiis njaaxle gu mat sëkk la ñu nekk ndax kat 45 jours yi nga xamante ni moom lañ leen jox délai ci lu jëm ci wàllum tabax maa la ko wax de des ko songook fu mu jaar ñu xam ne jaar na fa libération yëgle kaay naan man borom wata bii de gëw ma ni dina am liberté ubbil yéene kaay bi moom ci jëmi boppam ca corniche ouest ba ca aw maalam la ñu tijji fekk fa lu tolloog fanweeri cornet yamba ak benn wópputalaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man ubbi na biennale bu Ndakaaru Njaay jal Jóob woo artistes yi lépp lu jëm ci wàllum numérique ak luy yokk seen koom-koom dina ci def kémti lay kartanam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye digg na ko maa la ko wax du moom Bassirou moo ni secteur bu ko yitteel la nan ko nangu noo gëm wax ji ñun artistes yi te neex nañu Amadou Ba borom jàmm ak njëriñ yëgle kaay gi naan man moom nag wax na ci wàllum politique nañ dem ñu ngi ci campagne ba nëgë ni da ngeen a fàtte déedéet ma nga naan nag ku sàgganul dëgg waa Pastef gii ma gis dinañ sàcc élection yi Cheikh Omar Anne du mooy Cheikh Omar Anne mi ñëpp xam yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ne man maa ngi ci jàmm ak njëriñ te xanaa xamu ni waa APR ñi ngi wër di wax naan maa nga Pastef dama transhumé lii ki naan Mati Njaay ma nga naan nag waa APR gii kenn dàqule na manipuler ci askanu sunu gaal Cheikh Omar naan waa damaa xam ni kat man naka laa mën a nekkee jàmm ak njëriñ fii ci Amadou Ba ñu yóbbu bëgg maa yóbbu Pastef fa Sonko Thierno Alassane Sall mel du xam ngeen ko wax na yëkkati na ay kàddu wax xar doj wu réeré ubbil yéene kaay bi moom Thierno Alassane Sall ne bis bu nekkee aw député ci réewum askanu sunu gaal gii lépp lu jëm ci wàllum loi d'amnistie gi nga xamante ne moom lañ fi woote woon ak lépp lay far faase dindi maanaam loi d'amnistie day jeex ku ne lañ la doon toppe ñu wéy di la ko toppe Thierno da nga cee bëgg am ay leeral ubbil lefay yëgle kaay mbir maa nga ne fa fang ñu dem Thiès kaay Thiès info yëgle kaay ki nga xamante ni moo di Ousmane Diop borom Amadou Ba Thiès du la baax Ousmane Diop ci jàmm ak njëriñ Ousmane Diop ne du ma massa woor Amadou Ba te kat moom Ousmane fu mu génne mbooloo topp ko déggal Amadou maa ko fonk man maa jàpp Amadou Ba te Thiès kaay gii dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul ngir mu am findam toppee ma ko intérêt moom Amadou Ba man mii du maa ni ko Thiès du la baax du ma ko wor mukk
mukk comme ni ko ñenn ñu ware woon ci présidentielle yi moom Amadou Ba Ousmane Diop a ko xamle Assane Sow borom rafetal ne Amadou Ba la ñu jàppale moom la noo woteel fii ci Thiès kaay ma xamal leen réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay yëpp xëyandoo de wax ci wàllum jabet gi la te naa ma jabet gi daa bari ci réew mi askanu sunu gaal lan mooy solution ñu ne ma wàññi suukar tey entraîné ña nga xamante ne ñoom entraînement kenn dàqu leen ko ci réew mi di étudiant yi maa la ko wax waa université yëgle kaay gi naan man l'informateur ay wax de ma ne ko lu xew mu ne ma démb jax na moo da nga ciy wax a bañ a wax lu ay di njàmbet li def du waxu réew mi askanu sunu gaal gii man lu ma gis wax lu nu bind ma wax ñu dem wax ci am étudiant yi yëgle kaay gi naan man jafe-jafe bourse ak nekkin ci jëmi boppam tax nu génn wone seen bopp ubbil yéene kaay bi sànnante xeer yaak lacrymogène ya lu tulleeg mal riir ma ne mbàccum gerte yëgle kaay gi naan man bele saye bari na étudiant yu bare ñu nga mujjee ca service médical ba lii duñu ci wax moo Sénégal kañ la fi sànnante xeer ak takki der di jeex moo ma jaaxal wàññi leen suukar tey entraîné jabet dafa am ci réew mi la altimo mu barak sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf xalaas maawaaru mbaa jommiwu leen ci xalaas yi nga xamante ni moom laay dugal di xalaas maawaaru yi nga xam ne moom laay dugal nay leer man da jommeeti naa waaraw gay bii ma leen di indil tey de moom bu ngeen ko dégloo moom mais laataa boobu dama leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam lim gi ngeen bëgg may def dinaa ko def démb lim naa tur yëpp suba dinaa lim tur yëpp waaw bourse naturel bi nag yee lakk na dëkk bi ñi ko jot a utiliser ñëpp nee ñu baax na garab gu efficace la garabu ngóora la garab la goo xamante ni da nga koy utiliser 30 minutes avant ngay siq da lay delloo sa 20 ans maa la wax lii waaw ku ci soxla 78 ngay def 453 48 86 mani waa France maa ngi leen di nuyu bu baax di leen bëgg sëñ Abdou Salam Sarr ca France ndeysaan di def vidéo di ma envoyé moo ma bëgg maa ko bëgg ay bëggante la sëñ bi man maa la taamul sama bopp loolu ci waay man dama ni nanu déglu kaaw teef bi xalaas maa waaru bi nanu ko déglu ndaw si daal sëyi ba tas la def ñëwaat ci kër baayam bi ko jur ci jëmi boppam moo ko mayul jàmm ak ay frère am en tout cas li tax baayam bañ ko yëpp li mu jàpp ni moo tax baay bi bañ ko dina leen indi lépp tegal leen ko man lu ma fi nekk di leen ko nittali de moom laay bàyyi ci làmmeñu boppam mu waxal leen ko ndax olof ne tungu ni dinu taw ñuy notaal dama ni ku ci am classement waaro 78 ngay def 453 48 86 problème mu hôpital ak problème mu société ak problème mu sa yaay sa papa ak sa jëkkër problème mu koo yoreel bor problème mu koo xamante ni da laa war a fay problème bu mu mën a doon bu ngeen ko indee ñu teg ko ci table te yi ñu fi indi yu ci ëpp am na ay solution déglu leen kii li muy xaar nag mooy ay solution ay ca ñu dem. yeewoo ma wàcc dem sëlmu ji ñëwaat. mooy wàccee sama paan si suuf pour root paan bi pour yéegal si kaw pour raxas sama saak léegi dama yenu benn paan romb sama papa rek après mu ne xaw ma looy def noonu waaye si kaw bul fa fóotee comme que man fóotuma nekkuma fa sax di waxanteeg moom ma romb rek dem sama yoon ma dem sotti paan bi ma wàccaat di rootaat beneen paan ma fekk ko bi ma yenoo paan bi bay yéeg ma fekk ko mu ngi taxaw si digg escalier yi galan escalier yi waaw ma ñëw rek egsi ba si moom rek mu bu max ma bant yat la yoroon mooy yat bu muy doxee la ma bu maxee ak paan bi waaw ndox bi tuuru moom mu tooyaale si léegi man ma dama daanu rek fi ma daanoo ak fi ma déggee tell bi si sama kaw rek benn la ma gestu rek gis sama frère Modou Kebe sama rak ñoo bokk paapa mu ndekete moom moo ma doon dóor si ginnaaw génnee paaka jam ma paaka bi fii si sama tuñ bi fii jam la fii la ma jam paaka ak fii si sama tubi ginnaaw bi fii après ginnaaw mu jam ma paaka bi léegi nag man ba ma jógee ma dugg sama néeg tëdd foofu di jooy ma xool xaw ma affaire bi lan la may nduru daal ma xam ne ñii dañ ma bëgg a rey wax dëgg yàlla parce que comme que def nañ lu nekk ba yóbbu ma police ak lu nekk def nañ ko te mënuñu am li ñu bëgg ñii pour ñu éliminer ma rek lañ bëggoon. comme que kër gi sa papa moo la bumax. waaw sam papa moo ma bumax. waaw comme que kër gi dafa wéetoon kenn nekku fa peut-être dañ ma bëggoon a rey balaa nit ñi di ñëw te suñ ma reyoon tamit kan moo koy leeralal man samay doom nekkuñu fa kenn nekku fa ci kër gi maak ñoom rek ñoo fa nekk. lu doon dóor aussi tamit sa rakk la. waaw sama rakk la ñoo bokk papa. moo la dóor ba jam la. waaw. par la suite bi nga jógee. ba ma jógee si laa jóg man après ma sol sama yére ma dem hôpital.
dama jugoon pour dem gendarmerie sax mais comme que dama am ay blessures ma dubale hôpital bi ma demee foofu ma def certificat médical bi ma wàññeekoo si la continuer gendarmerie Kër Massar ma dem fekk liggéeyuñ benn waaye laa fekk ci bunt bi mu ne ma demal ba suba tey liggéeyuñ ana certificat médical bi. ma ñëw yëkkati ko mooy certificat médical bi. waaw ak ordonnance yu ma bindal moom hôpital ñoo la ko bindal. d'accord bi nga jógee foofu da nga génn kër gi wala bi nga jógee foofu nan nga def. génnuma dama ñëwaat ci kër gi bi ma ñëwee bi ma jógee hôpital dama ñëw ma jaar ci boutique bi ma jënd ndékki après ma ñëw ba ci kër gi ma toog mënuma lekk may miir léegi nag sama bopp bi dafa doon metti après ma ne xaaral ma defar tuuti café naan ko ndax sama bopp bi sedd bi ma naanee café bi rek nag ci laa commencé sentir di saigner deret bi di génn ci man ma jékki-jékki rek daanu waccu gis naa waaw dangaa nekk jigéen gis nga lii yëpp ay deret la yu génn ci man ba nii may waxee ak yow nii deret bi mu ngi sotteeku léegi nag balaa ñu may rey nag dinaa alerter ñëpp xam ne bis bu ma deewee ñoom ñoo ma rey parce que man defuma leen dara sëy yàlla moo koy dogal yàlla mooy dogal sëy bu jeexee nit ki dafa war a ñibbisi fi mu jóge woon muy kër baayam toog foofu su ma neexoon ma génn dem ci mbedd bi taxawaalu wala ma def leneen ak leneen defuma ko dama ñibbisi ci sama kër baay ma toog kon dañ maa war a may sama jàmm wala su fekkee bëggatuñ ma nekk ci kër gi nañ ma ko wax nañ ma ko wax ma génn kër gi ma abal leen balaa ñu may rey. blessure yi nan lay def ci en fait dafa metti ba mu tax ngay saigner. dama tiit man su ma tiitee rek automatiquement damay gis samay règle xam naa ne règle la mais sama règle jotagul pour ma gis ko mais dama tiit. li ma gisoo sama ginnaaw rek gis ko mu téye paaka bi tim ma tiitaange boobu moo ma jàpp. daf ma traumatisé depuis ce matin maa ngi tëju ci néeg bi ñemewu ma génn kuy fëgg sax damay tiit. boobu ana sa papa mu ngi ci kër gi moom tamit moom sa yaay. gisuma leen sax xaw ma fan lañ nekk. d'accord bi lii amee ndax tey mës nga dem ci sa famille waxtaan ak ñoom ndax ku ne am nay mbokk muy seen nijaay wala say bàjjan wala ñenn ñoo xam ne say membre famille lañ. mës naa dem ci sama benn magu yaay temps yi ci ginnaaw rek yàggul dara ma expliqué ko problème bi yépp ni mu demee mais man avant may ñëw ci moom ñoom dañuy topp di yàq sama der di ma waxal lu ñaaw lu nekk ndekete wax yi ñoom dem na ba yegg ci ñoom ba ñu influencé leen ba ñoom ñëpp ñu gëm man ma doog fa ñëw xam nga kon man mënuma wax lu dugg ci noppam mais sama benn bàjjan sama rakku papa déjà affaire bi bu mu amee sax moom laa njëkk a oo téléphone mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay. mooy bu tay bi. waaw oo naa ko téléphone wax ko parce que moom depuis temps yi yëpp dafay ñëw di jaabante di ci jéem a dox jàmm di wax pour bëgg jàmm dellu ci waat moo tax bi affaire bi amee woo naa ko ma wax ko mais moom dafa nekk Tiwaawan déggante bi sax neexul parce que dafa nekk Tiwaawan. d'accord boo dajalee li xew nii lépp lan nga jàpp ne moo waral loolu ñoom en fait dafa am lu ñuy jëfandikoo wala lan nga jàpp ne parce que man damay am problème ci rakk boo bokkal bàyyi mu ñëw di la jam sa papa di la dóor en fait man du ma comprendre ci sama tolluwaay lan nga jàpp ne moo waral loolu. rankuñ la rek buñ ma dencal surtout sam papa dafa am rankuñ bu metti bu ma dencal moo ma jur waa mais problème bi dafa complexe lu bari la ba pare et puis lu yàgg la tamit soo xoolee sama sëy bi lu ko tas sax moom loxoom génnu ci waxuma ko nag pour dara mais damay wax rek dëgg te yàlla rek tax ndax man ki ma doon sëyal ñaanatuma yàlla nekk ak moom nit nag lu mu dund moom moo ko xam léegi nag ñoom dañ ma bëgg a obligé bëgg ma forcer pour damaa war a dellu ci sama sëy par force moo tax ñu may dañu bëgg nga delluwaat ci sëy bi loolu moo tax sa mbokk la du sama mbokk bokkuñu dara mais avant muy ñëw di ma takk ci dafa am sama doomu bàjjan bu nekkoon foofu ci kër gi sama papa kooku la ma bëggoon a may léegi nag man boobu xale laa 17 ans laa am musuma am sax copain sama àdduna ki ma takk moom moo njëkk a nekk sama copain xam kon xaw ma ay affaire kii laa bëgg wala bëgguma kii léegi nag sama yaay ne sama papa ne daf may kooku léegi sama yaay moom mu ne
bëggul ma sëyi foofu dafa bëgg ma sëyi feneen fu bokkute ko moom am na ay raison wam moo xam li tax mu wax loolu léegi nag ñoom ñaar ñëpp ñuy topp kii naan fii la kii naan fee la léegi nag ma perturbé wu jamono jooju après bi ma toogee ma xalaat laa ne yaay daal moo gën a jege doomam te foo mënti sëy tamit bu méttee moom kese moo la fay fekk kon naa choisir sama yaay fi mu may duggloo ko donte ne benn gënaluma si naa choisir sama yaay fi mu may duggloo bi ma fa demee tamit ma am fa ay déception yu baree bari dund fa yu méttee métti yoo xamante ne bëgguma sax toog fii di ko wax parce que nekkul loolu moo ma tax a jóg man maa dem ba xam ne lii mënatuma ko supporter ma jël sama décision ne damay génn ci sëy bi sam papa nag def na si ay effort yu baree bari pour sëy bi tas moom li tax sëy bi tas ci la bokk parce que maag sama jëkkër bi ñu amee woon problème moom dafa ñëw ne ma dangay yóbbu sa jëkkër plainte ko ma ne ko man duma ko plainte papa kon que mënatuñoo def te dañoo am njaboot na ma bàyyi rek ci jàmm ma dem mu dem léegi nag mu ne soo ko bàyyee nga dem sa yoon yaa ngi ni danga faa yàgg danga faa sonn te kër gi moom da koy aakimoo yow nga perte ma ne ko kër fii la yem ci àdduna ñun bu ñuy judd indiwuñ fi dara te bu ñuy dee du ñu yóbbu dara man xëccoowuma dara sama àdduna sama bagage yi ma moom samay propre bagage pour femme yi nekk ci kër gi foofu sax soxlaw ma ko waxantuma laa nag ay kër léegi nag mu taxaw insister dem ci jàkka ji fiñ ma mayee woon loo xam ne sëy bi def na 15 ans mu jaral ko mu dem ba ci jàkka ji fiñ ma mayee woon dem lijjanti fa mooy papier boobu ñu lay jox bu ñu la takkee pare pour boo bëggee am certificat de mariage nga ut ko ci mu dem foofu lijjantil ko boppam ci jàkka ji ba am ko ñëw woo ma bu ma ñëw mu jox ma ko mu ne ma naa dem dem déposer ko pour ma am kii certificat de mariage léegi nag man ma dem ma déposer ko ñu defaral ma certificat de mariage ma ñëw téye man xam naa li ma xam naa li ma bëgg ak li ma bëgg a def du ma fi nekk di werante ma téye ko ma ñëw jour ba may dem wuy ji convocation mu ne ma demal nga plainte sa jëkkër insister man ma dem dugal plainte bi man tamit parce que boobu maa ngi ci ay problème jaxasoo naa moom ñëw na jege na ma pour man daf may soutenir wala daf may jàppale ma dem def plainte bi léegi nag bi ma defee plainte bi ba pare jour bi ñu nar a dem uyu ji convocation bi moom moo ma gunge ak sama yaay moo ma gunge ak sama mag bu góor moo xam ne sama taawu yaay moo ma gunge ak sama maam moo ma gunge ak sama rakku papa boo xam ne moom lañ ma bàyyile woon moo ma maye bi may sëy moo ma gunge ak beneen frère am boo xam ne kii la Moodu la dafa ñibbisi woon vacances tombé si xanaa kon man li ma def defeewu ma ko si ñàkk kilifa ñoom ñëpp ñoo ma gunge ñu dem bi ñu demee ñoom ñëpp duñu dugg parce que concerné wu leen man la concerné bi ma demee ma toog ak commandant bi sama jëkkër toog ma toog mu toog commandant bi bu ma laajee ma expliqué ko lépp nu mu demee mu laaj sama jëkkër mu expliqué def ne ma yow léegi lan nga bëgg parce que souvent ku indi plainte kooku la ñuy laaj yow lan nga bëgg ma ne ko lu ma bëgg mooy na ma may sama baat man yéeguma wàccuma xëccoowuma kër xëccoowuma dara ci àdduna sama liberté rek laa soxla na ma may sama baat ma dem léegi nag commandant mu ne ko comme que loolu la léegi yomb na may ko baatam après moom mu ne dina ma may sama baat mayewuma baat foofu sax de mais mu ne dina ma may sama baat après ñu jug dem sam papa nag rancune boobu la ma dencal depuis boobu ba tey affaire de kii laa la bëggoon a may nanguwoo sëy ak moom wax naa la defal lii nanguwoo ko def rancune boobu la ma dencal mënuma supporter benn yoon ci àdduna fu nekk lay wër di ma waxal lu ñaaw fu ma tourné ñu ne sa papa waxal na la lii sa papa waxal na la lii affaire yooyu dafa may metti mais du ma ci mën dara mënuma justifier wu fenn sama papa la sama waajur la lu mu wax ci man dañ koy gëm day yàq sama der dafa may waxal lu ñaaw lu loo xalaat ci àdduna rek da koy jël di ko teg sama der bi te man defuma ko dara dama sonn ndeysaan dafay jooy oh gars yi kon mi ngi noonu yéen a ko déggandoo ay solution la soxla lépp ci commentaire yi ñu jaajëfal ñëpp ñu ñuy teewlu Gossas Sédhiou Matam Ziguinchor Ndar Kaolack Dakar fépp fu ñu waay di teewloo biir réew bitim réew bëgg nañ leen jox leen seen wàcc waaye ba suba ak jàmm ci ngeen jëf aji moom baraak